bismillah asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp ci sunu calala YouTube gi. tey nag ñu bëggoon leen indil génn yaatal ci li xew ca Congo te diirub ay at yu bare bari muy xew ba waral deew lu ñu mën a gëm-gëmle ci 5 million jàpp juróom benn ci ay doomi aadama diirub ba jafe-jafe boobu xewee ba léegi diggante 1994 ba 2023 waaye nag ci ginnaaw loolu itam dëngoo boobu dafa wéy ndax ay woy fippu ñu tuddee M23 dañu nekk ci côté frontière bi dox diggante fii di Rwanda ak Congo woy fipp yooyu nag di ñu ngemb mën nañu ni ñoo jur fitna yooyu yépp diirub ba mu tàmbali léegi waaye ci jamono ji nag dafa gën a jéggi dayoo ci biir fitna ji nag massacre bu metti moo fa am violation yu metti wala boog yu doy waar jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ay xale yu ndaw yu ñuy faat ay jigéen yu ñuy violé di leen faat ñu ñuy génn seen kër ñu ñuy nangu seeni moomeel ñuy dund tumuranke gu metti ci jamono ji nga xam ne nag lu mel nii mu ngi xew waa àdduna bi yépp ñu ngi ci muuma mel ni dara xewul occidentaux yi nga xam ne lu jóg ñu dugal ci seen làmmiñ comme ñoo ngi gis ni doomi Afrique ñoo ngi dee mbaa ay naar ña ngay dee ca Palestine ñaar yi yépp doo dégg mukk ñu condamné mbaa ñu ñaawlu ci dara bu ñu nekkul sax ñi nga xam ni ñooy xambutaal bi ni ko ñu koy defee foofee bu ñuy def nag vidéo yu ni mel yow mi nga xam ne yaa ni déglu da nga nuy jiim di comprendre ci mots yu bare bari muy yenn waat yi duñu ko mën di tudd directement bu nu ñëwee dañu koy junju ndax lu ci bare bari saa bu amalee vidéo yu mel nii daañ ci def yu bare bari waaye dañ koy dugal rek waa YouTube supprimer ko li ko waral nag waxu nan ko waxati ko boo toppee sunu yenn vidéo yi nga xam ne moom la ñu amal jëmale ko ci ñi niti Illuminati yi ak ñi nga xam ne ñooy jaami seytaane yi te ñoom Illuminati yooyu di ñenn ci ñoom waaye itam ñoom ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp YouTube communauté bi dañoo am ay règles yoo xam ne dañ koy teg bu dee lu jëm ci yenn conflit yi lu ci bare bari vidéo bi boo ko dugalee du jàll mbaa ñu néew ñoo koy mën a gis ngir nag ngeen mën a protéger yéen ñi nga xam ni yéenay bëgg di jot li mel li ci ëpp solo ngir vidéo yi man defi des bokk na ci mooy ngeen di partager waaye li ci gën a am solo mooy like vidéo bi commentaire yi bari ndax saa boo xamante ni commentaire yi bari na like yi bari su booba lu ci bari même waa YouTube bu ñu comprendre làkk wi dañuy am considération ne kon vidéo bi nga dugal nekkul luy yee fitna ndax ñoom itam dafa bokk ci li ñuy préparer seen ay vidéo bépp vidéo boo xam ne dañuy xalaat ni mën na yee fitna boo ko dugalee dañ koy supprimer directement kon nag ñoom ndegam dégguñu wolof bii ñuy làkk ngir ñu mën a authentifier wax ji ngir mu mën a leer ci ñoom dañuy am ñaari blanche yu ñuy mën a natte te mooy like yu bari yi ak commentaire yu bari yi saa bu ñu gisee ni seen bi kët ñiy like day faral di bari ak ñiy commentaire ñiy partager di gën di bari dañuy gëm ni kon yow li ngay def nekkul loo xam ni day indi fitna ci askan wi wala nekkul luy yee ak ŋaayoo wala mbañante kon nag boo jotee ci vidéo bi li ñu la wax nga gaaw ci ndem nam nga di jot yu ni mel saa bu nu waxee ñu bon ñi rek kon xam nga ni mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp doomi Palestine yi di leen faat ci jamono ji ñuy wax ak yéen ci weeru juin bi nga xam ne ci lañ nekk ci atum 2024 ñi ñu reyagun diggante 7 octobre ba ci jamono jooju jóge na juróom-benn fukki junni jàpp juróom-ñaar fukki junni ba ci juróom-ñett fukki junni ci ay doomu aadama yoo xam ni dañoo jël seeni bakkan ci lu tegewul fenn muy ay pét muy bombardement waaye itam ñu mën caa wàññi li mu xale yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci jamono jooju ñi nga xam ne ñooy wax ay droits de l'homme ñi tuddee seen bopp tur yi ni mel di wax naa dañuy xeex ak jigéen ak xale muy ay kàcc kese ñoom ñëpp daanaka ay benn la ñu ciy dégg waaye état yi nga xam ni ñoo daan jiima incarné lu ni mel muy ñu mel ni occidentaux yi ñoom dañuy jóg sax di jàppale ñu bon ñooñu muy tooñkat bi ci loolu mu nekkee foofu nag dañ leen ci mën a indil tuuti balaa ñuy wéyale ci histoire bi nga xam ne moo soxal Congo muy Congo RDC
ñu di ko wax République démocratique de Congo dañu leen di njëkkeel ci foofe ci réewi naar ya ndax boo leen gisee ci weer wi ñu toll ci fan yi ñu toll ñu bare bari ñoo ngi jóg di feeñal seen ak ndimbal jëmale ko ci ñooñu ñuy néewal doole ca Palestine. li ko waral mooy waa Israël muy ñu bon ñi bi ñu jógee ni dañuy fayu liñ leen defoon ci juróom-ñaari fani octobre ya tàmbali di lor askan wi di leen faat ba faat ci lu bare bari ci ay junni ba gaañ ci lu ñuy gam-gamle fii nu toll nii ci juróom-ñetti fukki junni doomu aadama yoo xam ni ñii damm nañ leen ñii yàq nañu seeni yaram ñii seeni gët ñii seeni tànk ñii ñu lafañloo leen ñii ñu laggiloo leen ñii ñu gumbaloo leen ñii ñu nekk ci dund goo xam ne xam nañu ni dee cee topp ñii nekk ci dund goo xam ni dee leen ko gënal waaye comité international bi wala communauté internationale bi dafa tàmbali du ñaaw lu ni mel coow li tàmbalee bari ñu ni ñu bon ñi ñoom xeexuñu ak ñi nga xam ñoo leen tooñ waaye dañuy xool ay civil yoo xam ne seen yoon nekku ci ñu di amal jëf ju ni mel ci seen kaw ci noonu ñoom ñu daal di wax ni ñi nga xam ne ñooy askan wi kon nañu génn zone boobu ndax zone boobu ci la ñuy fayoo ak ñi nga xam ne ñoo leen songoon ca juróom-ñaari fani octobre ba ñu waxee loolu ñu ni képp koo xam ne ci ñoom dem na foofee di Rafa génn fi nga xam ne mooy Gaza nga xam ni fa la mbir ma di amee su boobaa amuñu ak yow benn jafe-jafe waaye bi ñu defee loolu ñenn ñi dem nan wuti foofee di Égypte ngir Égypte dimbali leen ñu mën a génn territoire ba waaye Égypte ma nga xam ni ay mbokkam ci deret ay mbokkam ci diine di ay jullit ak ay chrétien dañoo lànk ni duñ leen tijjil bunt duñ leen bàyyi ñu jàll di dugg seenum réew ba loolu amee nag ki ñenn ci ñoom amuñu pexe ci lañu daal di wuti kon foofee di Rafa waaye Israël la mu daal di def ñu bon ñi lañu daal di def mooy jamono yi ginnaaw bi nga xamee ne def nan seen ay bombardement na mu leen neexe ba gis ne fa ñu doon jàmmarloo ki ñu doon jàmmarlool ba léegi mënuñu fa am ndam ñu jëmalewaat mer mi ñi nga xam ni ñooy askan wa fekkaat leen ca Rafa dóoraat leen fa ay pett yu bare bari ba ay nangami junni doomu aadama ñàkkaat ci seeni wakkan moom mi nga xam ne nag mooy ku bon ki jiite mbir mi di Netanyahu cour pénal international dóor na ko benn mandat d'arrêt waaye ñii di occidentaux yi dañoo lànk ni loolu duñu ci d'accord loolu du war a mën a am kon loolu noonu cour bi def mën nañu ni benn acte la rek bu ñu teg ci kaw waaye gëm ni dana am suite xanaa kay bu dee ne dana am buy am suite mooy bi nga xam ni moom la ñu def ci ki jiite mbooloom ñi nga xam ni ñooy bañkat yi jàmmaarloog ñu bon ñooñu kon ci tënk bu ñu koy tënk lii mooy li nga xam ni ñu bon ñooñu ñoo ngi koy def ñu néew ñu doole te àdduna bi yépp maase ci muuma mel ni seen yoon nekku ci waaye lu ni xaw mel moo xew nag foofee ca Congo waaye nag la ca Congo ay nit ñu bu nu waxee Congo am na ñaari Congo am na Congo RDC am Congo Brazzaville Congo RDC nag mooy bi gën a mag ndax démographie am muy ña fa dëkk ñoo ngi ci 105 habitants ci atum 2004 dañu ko classé ci 16e pays ci biir 196e pays yi nga xam ni ñoo gën a fatt densité de population ndax dañuy wax ni ci bépp kilomètre carré bu ñu jël liy war a tolloog 41 personnes war nañu fa mën a dëkk loolu nag li muy na ma wax mooy surface su réew mi maanaam superficie bi te superficie bi moo ngi tolloog 2,345 kilomètres carrés bu dee nag Congo Brazzaville population bi ñoo ngi nekk 5 millions et quelques seen superficie nekk 342 000 kilomètres carrés Congo bi ñu la jëkk a waxal nag muy Congo RDC muy la République démocratique de Congo mooy bi nga xam ni mooy dund jafe-jafe yi soxal li ñuy tuddee génocide bi waaye seen suuf daa làmboo ay ndaxañteef muy ay mbell ñu di ko tudd ay ressources naturelles yu am solo yooyu tubaab bi dañu ko soxla ki nga xam ni nag mooy seen président fii nu toll nekk président boo xam ni itam xawul farlu lool maanaam dafa xaw a irresponsable tuuti dëgg la nag ni kenn la ci jàmbaar yi ñi nga xam ni verbalement daañ di opposé ñi nga xam ne noonu la occidentaux yi di jëflante
ak africain yi waaye dañuy jël ay kàddu yu tar di ko faral sax di teg ci ñii di occidentaux yi ak ni ñuy jëflanteeg ñoom ak ni ñuy jëflante ak nit ñu ñuul ñi. lu mel ni nag moo tax bu ñu xoolee fan yële ñu génn ci weer wi ñu génn muy weeru mai gaa ñi amal nan benn tentative ngir ji koy yongu ngir jële ko ci nguur gi. tentative boobu nag ña ko amal ay tubaab lañ ñoo xam ni ay américain lañu ak ñoo xam ni yenn lañ ci soldaar si dëkk foofee ci réew ma. waaye ki nga xam ni mooy responsabilité bi ci gën a mag ginnaaw bi ñu amalee ñoom seeni enquête dañuy wax ni benn soobere muy benn soldaar boo xam ni nekkoon na foofee ci armée ba moo génn diiru bu yàgg ci nosek armée bi nekkoon foofee ci Amérique ci moom nag la américain yi jaar ngir ji ma xool nu ñu dëjjatee kii ci boppu lii di nguur gi. ni ki ñu ko waxee nag moom ku sàggan la ci benn côté ma yor ay ressources naturelles yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ba noppi Rwanda gi nga xam ne matul sax ab raison ci dëkk ba ñuy wax naa ñoom ñooy ngemb ñii ñu tuddee woy fipp yi. woy fipp yooyu nag ci yenn ci enquêtes yi nga xam ne gaa ñi dañ ko def muy yenn ci organisation yi wax nañu ne ñii di Rwanda dañuy impliqué ci mbir mi ndax Rwanda daa am ay suuf yu muy bëgg jot ko foofe di RDC. loolu moo tax muy dooleel woy fipp yooyu ngir ëllëg mu mën leen a boole ci mbiraayam muy territoire am. jëmi li nga xam ne nag mooy woy fipp yooyu dañuy wax ne moo ngi gën a ràññeekoo ci ñi nit te outil yi ba léegi ak tutsi yi nga xam ni ñoo ngi cosaanoo wala bokk ñoo ngi gën a dëkk ci Rwanda. jafe-jafe yu mel nii nag mën nañu ne yu ëpp ci fipp yi nga xam ne moo ngi am fii ci Afrique moo ngi juddoo ci conférence de Berlin ginnaaw bi nga xamee ni ñii di tubaab yi bi ñuy séddoo Afrique dañu doon xool rek ni ñu ko séddoo par rapport ak fi seen ay intérêt nekk waaye xooluñu ci benn yoon diversité yi nga xam ne moo xew ci wàllu culture ak ci aada ak cosaan waaye dañoo ñëw xool ñoom fan moo ëpp ay ressources fan mu ëpp nangam ak nangam maanaam par rapport ak ñoom ni ñuy mën a gañee seen am koom. kon ginnaaw bi nga xamee ni nag lii di woy fipp yi ñoo ngi dañuy def seen ravage ak ndonta moo ngi tàmbali diggante 1914 ba 2023 ci anam ga mu gën a tare maanaam boobu la gënoon a metti waaye dafa mel ni mbir mi dafa xawoon a woyofaat. waaye ginnaaw bi nga xamee ni président bii fi nekk ñëw na waroon na mën a amal yeneen i jéegu yoo xam ni dana gën a mën a tar ngir mën a saafara yu jafe-jafe yu ni mel. bi muy tàmbali nag dafa tàmbalee ci xaw a mel ni ku doyadil mbir mi waaye mbir mi mujjee di màgg ba gën di jéggi dayoo ba fii ñu toll mu gën a doy waar. ba tax ñenn ci askan wi ci benn jamono jógoon nañ jël seen responsabilité ni ñoom dañuy dimbali seen état ci jiima nekk ay soobere ngir mën a protéger seen patrie ngir jaamarloo ak defkati ñaawteef yi di woy fipp yi. waaye dañuy gis ni ci biir ñi nga xam ne ñooy woy fipp yi dañuy wax ni dañ ci jàpp ay soobere soo xam ne wala yoo xam ne ay soobere yu Rwanda lañu maanaam ay militaire rwandaise. ba loolu taxan na ñii di waa Congo tuumaalan waa Rwanda ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ngembu ñii di woy fipp yi. ci jàmmarloo bi nga xam ne nag mooy dox ci diggante réew mi di Congo RDC ak ñi nga xam ne ñooy M23 bu ñu sukkandikoo ci IRIX muy benn mbootaay boo xam ne day saytu lay xew foofee di ci amal ay investigation day wax ni jàmmarloo bi ñaar la muy li ñu tudde première guerre te mooy la xew diggante 1994 ba 2003 waaye itam am beneen boo xam ne moom la ñu tudde deuxième guerre boo xam ne dañuy wax ni 98% ci ñi nga xam ne génn nañu àdduna foofu la leen faat mooy malnutrition ak manque de soins mooy askan wi dañuy dem ba dootuñu am lu ñu dunde dootuñu amati fu ñu dëkk ñuy faat xale yi jigéen ñi askan yi muy population bi te ñu koy amal moo ñu bon ñooñu di woy fipp ya te ñuy wax ni ñii di Rwanda ñoo leen di dooleel. loolu tax na nag bi ñu demee ba ci 2006 wala boobu bi ñu demee ba 2003 am na benn coup d'état bu xewoon foofee ci RDC wala ñu ni aman na benn gouvernement de transition boobu nag andi woon na tuuti peexte ci diggante bi loolu di tàmbali waaye ginnaaw bi fitna yi daal di wëy. li nga xam ne nag kon mooy histoire
jàmmarloo bi diggante 1994 ba suñu jonni tey dañu koy mën a caractériser ci règne bu Mobutu ndax ki nga xam ne moo nekkoon président bi ñu tuddee Mobutu Seseko dañu koy tuumal ni dafa nekkoon délinquant bu mag ba noppi itam régime am nekkoon régime délinquance ñu koy tuumal itam ni indi na ay destruction yu bare bari yàq lu bare bari ci réew ma doon amal itam corruption ngir man di doxal nguuram léegi nag loolu tax na état yi nga xam ne dañu dikk wala bokk ñi nga xam dañu dikk ci ginnaawam dañoo hérité corruption boobu nga xam ne fekk nañu Mobutu doon ko amal jëmale ko ci ñi ni tuddee forces armées des Zaïroises waaye itam bokk na ci li nga xam ne moo dooleel jafe-jafe boobu muy politique bi nga xam ne yenn ci société internationale yi doon nañ ko amal ngir man di exploiter seen matières premières yi lu mel ni ko or ba fa nekk jamaa ja ak la ñuy tuddee coltan ak li ñuy tuddee bois précieux ak cuivre ba ak yeneen i matières yoo xam ni ma nga ca seen suuf sa ñoom ñooñu nag diirub colonisation li nekkoon seen yitte dañu nekk ay organisation yoo xam ne ngir ñu mën di piller ressources naturelles yu dëkk bi dañuy fexe saa su nekk di jaxase dëkk bi di amal loolu ñu tuddee rébellion ak ay rëtëlkat loolu moo leen di permettre ñuy man di sàcc li nga xam ne moom dëkk bi am ci seen biir suuf yi ni ki nga xam ne noonu la ko waa France amale woon ca Mali waaye ni nga xam ne noonu la ko américains yi doon amale foofee ca Niger ak jëmmi France ci seen bopp ak ni ñu koy amale ci yeneen réew yu bare bari ci Afrique waaye bokk na itam ci mboorum ngaayo bii li nga xam ne moo ko gën a dooleel mooy abandonné gi nga xam ne moom la kii di président Mobutu abandonné woon régime communiste bi ba tax ñi nga xam ne ñoo nekkoon communauté internationale bi maanaam abandon gi nga xam ni moom la ko communauté internationale bi abandonné ginnaaw bi nga xam ni bol communiste bi effondré na muy nërmeelu na waaye itam bokk na ci li nga xam ne moo gën a indi jafe-jafe ba moo di ni réalité sociologique yi ci dëkk bi dafa xaw a wute ni ki ñu ko waxe woon ci li nga xam ne moo indi woon jafe-jafe boobu ca conférence de Berlin ndax foofee ci Congo dañuy wax ni juróom-benn fukki million ya fa dëkk ci ay doomu aadama daañu làkk luy toll 250 langues ci même biir territoire bi te itam dëkk bi nekkul dëkk boo xam ne dafa bari infrastructure waaye itam jafe-jafe bi dund ba ak condition de vie yi xaw a nekk yu xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo itam ci lirik jàmmarloo bi nga xam ne mooy dox diggante ñii di gouvernement bu Congo ak ñi nga xam ne ñooy wuy fippu yi tax na ñuy jalgati foofu jalgati gu metti ak yelleef doomu aadama toxal itam mbooloo mu bare bari jëli leen ci seeni dëkkuwaay baa ñu jóge seen dëkkuwaay jëm ci yeneen i warab siif gu ñuy siif jigéen ña muy lu ëpp te jigi dayoo ñàkk jot gu ñu mën a ñàkk jotee ci lu jëm ci wàllum paj mi soxal askan wi yépp ñàkk gu ñu mën a ñàkk jote ci lu ñuy dund mbaa lu ñuy dunde bokk na nag ci li nga xam ni mooy li gën a indi itam jafe-jafe bi ci woy fipp yi ak jamono ji nga xam ni ñii di Rwanda ñoo ngi ci seen jàppante bu metti ba ci diggante ñi ni tuddee Hutu yi ak ñi ni tuddee Tutsi yi ba luy tolloog lu ñuy gam-gam le ci juróom-ñetti téeméeri junni muy 800,000 jàpp 1 million ci ay doomu aadama génn ci àdduna te ñu ëpp ci ñooñu nga xam ne ñoo ci génnoon àdduna ay Tutsi lañu woon waaye loolu daa taxoon ay téeméeri junni ci ay doomu aadama te ñu ëpp ci ñoom nekkoon ay Hutu dawan nëbbuti ji woon te ñu bare bari ci ñooñu nëbbuti ji woon foofee ci RDC ca fan yi wax Zaïre dañoo nekk ñoo doon xeex gouvernement ba ñu bare bari ci ñoom itam nekkoon ay defkati njaaxum ay milice ci jamono ji nga xam ne nag loolu mu ngi am na benn opération militaire bu fa ñii di ñooñ Turki amaloon ak français yi ngir ñii di askan yu mën a amal seen déplacement waaye ci déplacement boobu bi muy am opération boobu désarmé wuñ mbooloo mi yëpp maanaam dungu seen ay ngànnaay wala sax ñu ni ñii di France ci boppam ñoo leen armé ngir waajal beneen éventuel jaamarloo ginnaaw bi nga xam ni nag ñooñu dem nañ ba benn moment ñu booloowaat ci biir Congo dañoo defaat beneen gang ngir dem seen suuf yi ca Rwanda ñu bëgg koo jëlaat
wala ñu ni suufi Rwanda. léegi nag ñooñu nga xam nag ñoo bawoo woon foofee ci Rwanda daw na buddi ji foofee ci Congo ci atum 1994 yooyu bokk na ci li nga xam ne moo déstabiliser équilibre géopolitique bi nga xam ne moo am ca penku bu Congo. ñàkk dimbali gi nga xam ne nag communauté internationale bi amuluñ ko ci ñooñu di Zaïre ngir ñu mën a am seen ay besoins humanitaires ci tuxu gi nga xam ni nit ñi ñoo ngi koy déplacé wu di tuxu ngir di daw lii di jaamarloo bi wala ngaayoo bi bokk na itam ci li nga xam ni andi na jafe-jafe bi ca foofee di Congo. léegi nag ginnaaw bi nga xam ne lii moo ngi am li ci dugal Rwanda mooy bi ñooñu di bawoo ci Congo dem di attaqué ji lii di Rwanda di daw dina buti juwaat foofee ci Congo. général Paul Kagame daa di créer benn collaboration ak gouvernement bu Ougandais waaye ak président Ougandais bii di Yoweri Museveni ak ñii di AFDL muy Alliance des forces démocratiques pour la libération du Congo. ka nekkoon ca bopp ba di Laurent Désiré Kabila moo jiite woon foofee fa Zaïre. jamono bi nga xam ne nag mooy bi njëkk am muy bi ñu tuddee guerre panafricain waral nañu bare bari ñàkk seen bakkan amal itam ay crime de guerre yu bare bari yoo xam ne am na fa yooyu ñu ngi ko jëmale ci askan wi. loolu lépp nag doon xewee ci li ñu tuddee première guerre du Congo. naka noonu itam la xewee ci deuxième jàmmarloo bi ak gouvernement bu transition bi ginnaaw bi ñu daaneelee Mobutu. ci deuxième guerre bi nag muy diggante 1998 jàpp 2003 ñii di conseil de sécurité dañu autorisé ngir amal benn mission d'organisation des Nations Unies foofee ca République démocratique de Congo ngir ñu daal di amal benn cessez-le-feu maanaam dakkal guerre bi di xool nu ñu war a waxtaane ngir déggoo ngir mën a aar population civile bi waaye man leen a génn itam ci jafe-jafe yi nga xam ni dañu koy dund. ci noonu ci la Nations Unies daal di autoriser résolution 1484 bu 30 mai 2003 ci ñu déployer troupe yu l'Union européenne occidentale ñu nekk foofee ca penku Congo diirum ñetti weer ñu tuddee ko l'opération Artemis ngir ñu mën a dakkal mboolem lu soxal siif yi nga xam ne moo ngi fay am ak massacre yi nga xam ne moo ngi fay am ca boobale génocide. waaye itam ñu mën a dakkal crime de guerre yi nga xam ne gaa ñi ñoo ngi koy amal ñoom ñi nga xam ne ñooy milices yi bu ñuy jaar marloo ak force démocratique de libération du Rwanda bi nga xam ne ñii di FDL yi ñoo ngi koy amal ñuy milices yu FDL yi. naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo la ñu tuddee Interahamwe yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee itam l'Union des patriotes congolais muy UPC ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee Front nationaliste intégrationniste et intégrationniste muy FNI. naka noonu itam yenn chef de guerre rebelle yi yu Kundabatwar. naka noonu itam Mitebesi muy Mitbesi di rassemblement congolais pour la démocratie ak yeneeni armée étrangère rwandaise ak ougandais ñu doon amale nag opération bi foofee ci territoire muy mbiray gu RDC muy République démocratique du Congo. gouvernement transition bi nag mu ngi xewoon diggante 2023 jàpp 2006 2003 jàpp 2006 ndax bi ñu demee ba ci juin 2003 bi ñu demee ba ci juin 2003 procureur bu cour pénale internationale muy CPI dafa annoncé benn ouverture d'instruction jëmee ko ci crime yi nga xam ne amales nañ ko foofee ci RDC diiru 1er juillet 2002. li ko waraloon nag mooy ñu mën a consulter acte de génocide yi ak li nga xam ne moo fa amoon ci ay crimes contre l'humanité ak ay crimes de guerre. ci biir loolu amee nag gouvernement de transition bi daal di composé ay principaux chefs de guerre des milices yi nga xam ne ñoo impliqué woon ci deuxième guerre du Congo bi ak ki ñu tuddee Joseph Kabila moom mi nga xam ni moom la ñu jàppoon ni ki président bi nga xam ni mu échoué ci rôle am ba waral yu ni mel am ci ñàkk gu mu ñàkk def warteefam taxawaayam responsabilité am ba sabab lu ni mel.
moom ki nga xam ne nag mooy Joseph Kabila ñoom ñu jàppoon ni li nga xam ne moo nekkoon mission fondamentale am te mu échoué ci mooy lu jëm ci la planification du pays mooy dafa échoué ci mën a neutraliser milices yi nga xam ni ñoom la ñu tuddee Union des patriotes congolais ak ñi nga xam ne ñooy force démocratique de la libération du Rwanda ak ñi ñu tuddee les Intramwé ñi nekkoon ci penku wu RDC. bokk na itam ci li ñu jàpp ni lu mu échoué la mooy l'unification de l'armée nationale mooy fexe ba bennale armée bi ni mu échoué nag ci intégré ci lu jëm ci bennale armée bi mooy tëli gu mu tëli ci mën a bennale li nga xam ne mooy armée nationale bi ak ex-forces armées zaïroises yi. waaye itam bokk na ci échec gi nga xam ni wala ci li mu échoué mooy ni mu mën a xoole ba lii di milices yi muy milice yu mouvement de libération du Congo muy MLC dem bay bokk ci armée nationale bi. ci bi loolu amee nag waa ONU daal di dajale seen benn mission ngir daal di koy yabal foofee ci RDC ñu di ko tuddi la mission de la Monique. waaye taxul mbir ma safaru waaye dafa gën a compliqué ndax ay bruit ay scandale yu ñu fa génneeku yu wute yu jëm ci wàllu corruption ak ay marché noir yu ñu amal ay scandale sexuel yoo xam ni moo ngi am ak yeneen ñi nga xam ne nag ñoom la ñu njëkk a yóbbu ci ñi ñuy jàppee ay criminels de guerre ci Kinshasa bokk na ci ku ñu tuddee Lahayi ak ku ñu tuddee Thomas Lubanga mu nekkoon ki jiite woon ñi ni tuddee la milice Union des patriotes congolais ñu waran koo taxawal ca ëttu attekaay bu mag ba muy CPI ci atum 2006 mi. kon dëkk bi nga xam ni mooy RDC diirub liñ la fi tuddal lépp ci ay at moo ngi nekk ci jafe-jafe bii askan ya di dund jafe-jafe bu ni mel. tubaab yi saa bu ñu ñëwee mel ni dañuy saafara waaye day mel ni bu ñu fa jógee yokku njaaxum nga te day mel ni itam en réalité loolu mooy seen jubluwaay ci mbir mi. ak doonte nag amal nañu ay accord de paix yu bari amal ay traité ak ay protocole ak yeneen ba ci li nga xam ni sax mooy sécurité internationale bi dañuy samp fépp ci Ituri ak fu ñuy tudde Sud Kivu ak Nord Kivu ak province orientale ba ci Maniema ak yeneen dëkk foofu yépp ba ci biir région bu ñu tuddee région des Grands Lacs ou des Grands Lacs téréwul ba léegi menace ya ma ngay woy di préciser foofa. mboolem jafe-jafe boobu nga xam ne ñoo ngi koy dund moom na nit ñu mën nañu ni mooy njuree fi li nga xam ni xewoon na fi ci Mboor te tubaab bu bon boobee amaloon ko muy général wala colonel bu Belge ba waaye fa nga xam ni fa la leen Léopold II jaarale. mën nañu ni jafe-jafe yi ñuy dund yëpp moom moo ko fa indi te itam ñoom ñoo koy tay di ko fa indi ngir dañuy bëgg ëllëg ñuy wëy mbaa ñuy mën a wëy di exploiter réew mi ni ki ñu bëggee ko. loolu moo tax dañuy préférer di créer ay milices di créer ay woy fipp muy ay rebelle muy rébellion mbaa ay rëtëlkat. déstabilisation boobu ñu déstabiliser réew mi moo leen di may ñoom ñuy mën di amal li ñu bëgg mën dañuy créer chaos ci bu ñu créer chaos nag ci la ñuy mën a am possibilité mën a sàcc li nga xam ne moom la réew mi am. ndax bokk na ci li nga xam ni fi la ñuy jaar saa su nekk bu ñu mënul jaar ci indil ay rëtëlkat mooy fexe ba xeet yi nekk ci réew mi ñu dëddale leen ndax ñi nga xam ñooy belge yi nekkoon mooy mbéeféer yi ñoo fexe woon ba noonale ñii ni tudde Hutu yi ak Tutsi yi. loolu tax na sunu réew mii di Sénégal war nañu jël ay mesures fermes ci mboolem loo xam ne jëm na ci luy dëddale nit ñi ci seen biir moo xam ci wàllu xeet wala phénomène bu mu mën a nekk. loolu tax na lii di état Sénégal war a jël bépp responsabilité am ci ñi nga xam ne ñooy journalistes yi nga xam ni déstabiliser réew mi rek mooy seen yitte ak yee fitna ak politiciens yi nga xam ni même posture boobu la ñu yore te mooy fexe ba indi fii benn mésentente sunu diggante sobré si mbaa sunu diggante xeet yi ngir ñuy mën di tojante bopp nekk ci jafe-jafe boo xam ni du am bopp du am genn loolu ñoom ñu mën ci profiter ngir mën a piller suñ ay ressources naturelles sàcc ko te bu ñu xësee ba samp ko fi doonu ko fi jëleeti mukk ndax dañuy gis ni ñoom loolu mooy seen avantage loolu moo dal waa Congo
loolu nag moo tax sunu société sénégalaise bi war a farlu ci lépp loo xam ni moo leen di boole def leen benn, kenn bañ a jóg benn yoon di xëccu ci naa man xeet sàngam la bokk wala ci askan sàngam la bokk. xam ni sénégalais nga bu nekk te sénégalais mooy li am solo, waaye ñu bañ a nangu ndoxandem yi nga xam ni dañuy ñëw bëgg jaxase sunu réew mi ci wàllu xeet di fi tudd ay xeet. loolu état war na ci jël ay mesures am ngir fexe ba képp ko xam ni waxati na fi jëm ci wàllu xeet ñu amal sa kaw ay sanctions yu metti. boo dee ni am ndoxandem nga fi ñu génne la fi, boo dee ni nekkoo ci réew mi bëgg jaxase sunu doomi réew mi ñu fexe ba dootoo duggati mukk ci réew mi, mbaa bu ko jaree ñu dur la mandat d'arrêt international. soo duggatee ci réew mi ñu denc la ci kaso bi, ndax lu mel ni dara àdduna jëru ko. kon noo ngi leen di jaajëfal yéen ñu ni topp